الشيطان الرجيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokk juliti bokk taalibe yi bokk yi ni jàkkaar lool bokk yi ni seetaan waaye bokk yi ni déglu bu ngeen gisee jataay bu sell bu barkeel bii di jataay boo xam ni jataayu diine la jataayu ngor la jataayu alxuraanu karim la muy fi bu rëy bis mu dëgmal mu fas ko yéene amal fii ci daara ji mu dëppoo ak àllarba fukki fan ak juróom ci weeru tubaab wi nekk min jëm ak fukki fan ak juróom ci weeru wolof yi di àllarba mu jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général murid yàlla fekk Mbacké te wér bis boobu nga xam ni Sëriñ Basiru Samb alxuraan doo koy woote ci kilifteefu Sëriñ Baara Mbacké xalifa Sëriñ Cheikh Seynabou Mbacké loola waroon toog nag fas yéene yëkkati kaddu jëm ko ci boobu bis kaddu gu jëkk gi daana ko jox Sëriñ Fallu Mbacké dina wax ci mboolam njabootu Sëriñ Baara Mbacké mi nga xam mooy xalifa Sëriñ Cheikh Seynabou Mbacké geneen kaddu gi dana ko jox Sëriñ Cheikhouna Mbacké mboolem dong yi jaar ci daara ji ak dong yi fi nekk ak seeni waajur Sëriñ Cheikhouna Mbacké day wax ci seen kaddu dëkkandoo yi xarit yi wala am di jàmm yi sax Basiru ku ko xam-xam ko ak alxuraan xam ko ay dëkkam ni demante ak ñoom muy allié muy fii ci ndaamaatu kaddu googu ki ci soññee woo xarit yi woo dëkkandoo yi woo am di jàmm yi mooy Baye Ngagne Seck mu noppee jébbal kaddu gi nag Soxna Kumba Jóob ñeen wax ci mboolem jigéen ñi la jëm ca wàllu programme ba ca waañ wa ak berne ya ak taxaw daara ji doon dayi daara ji di fóotal daara ji di bala daara ji di ko buub di ko taxaw ba daara ji lépp sonti Soxna Kumba Jóob la jël kàddu woote ci ñoom bu noppee nag ki nga xam ni sa borom daa dogal muy jëmm joo xam ne léppam da ko jël jébbal ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jël alxuraan ne dana téereb yàlla bi muy kan sëñ Basiru Samb alxuraan. mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd bi di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam di jaajëfal bu baax sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di leen baalaax te di leen balwaax waaye di yëkkati ay kàddu yoo xam ni mi ngi bàyyikoo ci njabootu Serigne Cheikh Seynabou Mbacké gi te ka nekk ca bopp di Cheikh Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ne moo fi toog tey toogaayu Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Seynabou moo rakkam yi bi ñoom la bokkal Serigne Cheikh Seynabou te buñ ci tuddee Cheikh Mouhamadul Fadal tudd ca Cheikh Mouhamadou Xaban tudd ca Serigne Mbacké Ramata ak Cheikh Mouhamadou Xaban mi nga xamante ne bii moo nekk ci bopp sëtu Serigne Cheikh Seynabou yi ñoom ñëpp ñu boole seen kaddu muy kaddu goo xam ne kaddu woote la ci bis bu màgg bis bu tedd bis boo xamante ne bii mën naa ne ci kaw suuf nit taxawalul bis bu am dayoo ba mel ni bis boobu muy bisub alxuraanul karim ñu jagleel ko jàmbaar joo xam ni mën naa ni dundam gépp daf koo jeexal ci alxuraan muy Serigne Cheikh Seynabou Mbacké ki nga xamante ne bii mooy amal bis bi di Cheikh Mouhamadul Bassirou Samb nga xam ni moom mooy xaadimul xuraan di koo xamante ne bii dundam gépp alxuraan la waaye di nit koo xamante ne bii ku am kóllëre la ndax Cheikh Mouhamadul Bassirou bu jëlee bisub alxuraan tudde ko Serigne Cheikh Seynabou Mbacké di ci fàttaliku njabootam ko jiitu ji loola kóllëre dëgg lay mottali ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadul Bassir diggam ak kër Serigne Cheikh Seynabou ñëpp xam nañ ko mën naa ne foofu la yaroo fa la màgge waaye bi nga xamante ne bi suñ borom subhanahu wa taala dogal na mu nekk ci alquranul karim
nekk ci dëkkub sëñ Touba bi di yare ak a jàngale suñ borom daf ko boole kilifa yëpp mboolem kilifa gu nekk ci biir Touba di njabootu Serigne Touba rek mën naa ne jaxasoo nga ak sëñ Bassirou bëggal ko sa bopp mbëggeel goo xam ni mën naa ni mooy mbëggeel gi ko waa kër maam Cheikh Seynabou Mbacké bëgg kon ñoom ñëpp kenn ku ca nekk rek seq naa yow loo xam ne mënoon naa jël bis bi tudde la ko waaye mottali kóllëre ak mottali démb moo waral mu jël bis bi tudde ko Serigne Cheikh Seynabou kon njabootu Serigne Cheikh Seynabou gépp moo xam muy njabootu boppam gi moo xam muy taalibe yi ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci bis bi di leen ko fàttali bis bi la kenn incha allahu taala ñu ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala yóbbuñ ci jàmm te yi ñaan lépp loo xamante ne bii rek maanaam ñu ngi ko ci sàkku ci aw yiw di ko ci sàkku ci tiyaaba suñ borom subhaanahu wa taala maanaam defal na ko ci daara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa jaxal kalaami rashidan wa mursida wa fikati nawir wa xalbi arsida ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax a baax di wax kàddu yoo xamante ni xam naa ne kàddu yu gàtt lay doon ci soññe di wàccaayu bis bi ñu dëgmal di tommanteeg le 15 ci weer wi ñu nekk di soññee ci turu dong yëpp rek képp koo xamante ni mas ngaa jaar ci Serigne Bassirou Samb la ko dalee ca Baxdaat ba Aliya ba fii ñu nekk ci Touba Ndamatou ñu ngi soññ ñëpp rek ci bis bi ñu am ci wàccuwaay te feeñal ci seen passif bu baax a baax a baax te xam ne bis bi kat maanaam suñu bis la nu mu mel rek ñu ñoo ko war a melal noonu di soññi képp koo xamante yaa ngi dégg sama kàddu rek te mas a jaar ci daar ji moo xam benn fan la wala ñaari fan la ba la nga fa def ci fan ñu ngi la koy fàttali te xam ne bu ñu sañoo nit képp koo xamante ne mas nga fee jaar rek maanaam ñu ngi ciy sàkk sab teewaay di ci sàkku it képp koo xamante ni nekkoon nga ci barab bi ak ci anam boo fi mën a nekkee rek ñu ngi sàkku sab teewaay ci bis bi ndax bis la boo xamante ni bisub alxuraan la te bis bi it wax dëgg yàlla suñu bis la kon ñu ngi ciy soññ ñëpp rek te di leen ci woo te di leen ci xaar bu baax a baax a baax di ci soññ it waajur yëpp képp koo xamante ni mas nga am leen teg Serigne Bassirou Samb te ci sa njaboot nekk fi ñu ngi la ci woo bu baax a baax te di la ci soññ te xam ne kat bis bi bisub alxuraan la lu ci waaye def rek sa bopp nga ko defal te xam ne it bis la boo xamante ni bis bu mat a fonk la bis bu mat a bàyyi xel la ndaxte bis la boo xamante ni ci alxuraan lay tàmbalee te ci alxuraan lay yem lu mel noonu nag ku la ci woo wax dëgg yàlla dala bëgg a dimbale rawat na ñu ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ca loola kon nag maa ngi ci soññ képp koo xamante ne rek ab dong nga te nekk fi moo xam waa kër Serigne Cheikh Seynabou ñi nga xam ne jaaroon nañ ci barab bi di jiital Serigne Ibrahima Mbacké mi nga xam ne ci ñi ci magoon la bokk ci daar ji di ci toftalit Serigne Saliou Niang mi nga xam ne ci jëwriñ la bokk ñoom ñëpp ngi leen ci soññ rek te képp ku dégg sama kàddu rek nga xam ne kàddu soññe rek la te di leen ci taaxeeru bu baax a baax rek. salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyoo di jiital nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké di woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci ndigalal Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak waa kër ak njabootu Alaaji Bara gépp di woo waa Aliya waa kër Baylaat waa Daaru Xaddim ñoo ngi woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak soppe yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi ñoo ngi woo ñëpp bis bi nag day bisub alxuraan di bis boo xamante ne kanam mooy Serigne Bassirou Samb alxuraan ko xam ku ne xam ko ci alxuraan bis bi nag day bis boo xamante ni ak cant la goo xamante ni njukkal la lu muy delloo boroomam bis boo xamante ni cant xol la goo xamante ni mënu ko wax min def loo xam da koo yëg rek di ko def ko xam-xam ko loo xamante ni yëg la boo xamante ni mënu ko wax mel ni min def lu mu yëg ci xolam di ko def muy bisub alxuraan boo xam bis boo xam ñun ñëpp a ko bokk muy bis boo xamante képp kuy jullit rek ci bis bi ñu ngi ciy woo ñëpp di ci soññ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah ahousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyoo ba gën a màgg nuyoo ba gën a kawe di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu xalifat Cheikh Mouhamadul Mouftada Mbacké Mountakha Bachir ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te may ko wér waaye di nuyu bu baax a baax Cheikh Bassirou Samb
moom tamit di ko jaajëfal moom mi nga xamante ne moo ñu yoral suñuy doom di ñu woo jàngalal alxuraanu karim mënuñu koo fay ñu ngi ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu bu baax mboolem ñu teew ci jotaay bi yëpp bàyyiwuñu kenn waaye nag di leen woo ci bis bu màgg bisub alxuraanu karim di tombeek la 15 bi ñu jëm ñu ngi ciy woo mbokki soxna yëpp nag bàyyiwuñu kenn mboolem waa Kër Baay Laat ñi nga xamante ne ñoo bokk ak Cheikh Bassirou koñ bi ñu ngi leen ciy woo ci bis bi bàyyiwuñu kenn ñu fas yéene takku ànd ak moom bis bi ba mu jeex tàkk ndax Cheikh Bassirou kat wax dëgg yàlla am jaar na ko ndax moo ñu tëyal suñuy doom amuñu fayam ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. auzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ak yéen ñu toog si jotaay bi yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di si jiital saahibul fadil cheikh Muhammadinil Muntaqa ibnu cheikh Ahmadul Bachir ibnu qadim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak si njiital cheikh Ahmadul Lamin Baara ibnu Serigne Cheikh Seynabu ak mboolem njabootu maam Cheikh Seynabu yëpp ak si kilif teefu Serigne Abdou Latif Mbacke mu cheikh Ahmadou Mourtala ak si kilif teefu Serigne Moustapha Mbacke mu cheikh Ahmadou Lamine ak mboolem doomi Cheikh Alaaj Baare Mbacke yëpp rawatina Serigne Abdou Samad Mbacke ñoo ngi leen di nuyu ñeen ñëpp te di leen ziar te di leen woo si bis bu tedd bis bu màgg bis boo xam ne bisub jàmm buy sant sunu borom la si digganteem ak cërub yàlla ak xol bu sedd bu muy sant sunu borom di ko def par ay at ñi fas yéene kaa defaat at mi maa ngi ci woo ñëpp mboolem koo xam ne mos nañoo jëflante ci téereb yàlla bi maa ngi sàkku sab teewaay di si jiital mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne am naag moom ñoom kóllëre ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi nga xam ne am naag seen njaboot ak kóllëre maa ngi leen di woo si bis bii na ñëpp ñëw santale ma sun borom santale ma téereb sun borom bi de alqurani karim ñu yeesal ci liggéey barab bi wane li taxoon ñuy lëlu ak a toog ak fajar ak njëlu ñëpp ñëw santale ñu suñ téereb yàlla bi de alqurani karim ñu jël bis boobu jagleel ko njabootu maam Cheikh Seynabu bi nga xam ne sama lépp fa la doole sama lépp fa la yem ñi sant leen si ñoom delloowaat leen si njukkal ndax moom de amoon na cër si Serigne Touba doon si liggéey Serigne Touba si alxuraan ñu jëlaat cër boobu delloowaat ko sa kër googu ba ko si topp kasa war sa topp sa maa ngi mboolem dëkkandooy fépp foo xam ne daara ji mus na faa jaar ñu tuddee ko maadu nasrun minallah depuis Bagdad ak Aliya ba fii si Touba Ndamaatu maa ngi woo mbokki deret yëpp mboolem koo xam ne sama mbokkum deret nga si wàllu waajuru góor si wàllu waajuru jigéen maa ngi la si woo te di sàkku seenub teewaay ab képp koo xam ne am nga fi doom ab képp koo xam ne am nga fi doom te waay soppeeb alquran nga maa ngi lay woo si bis bii te sàkku seenub teewaay ngeen ñëw santale ma sunu borom delloowaatal ma njukkal alqurani karim te képp ku fi teew rek maa ngi ñaan sunu borom faj say aaju birig biti si barke alquran di sant soxna si teewaal jëmmal jotaay bi di soxna Xujja Mbàkke di si woo mboolem jigéen ñi ne si koñ bi yëpp si soxna jiital soxna Mariam Diop mi ñoo ngi ko si jiital ak ko sa topp ak keneen ko sa topp rek di leen sant te di leen sàkku seen i caay képp ku dégg suñu baat daal ñoo ngi sàkku bés boobu daal nga ñëw sant leen suñu te jàppale ñu si liggéey ba ci lépp lu waay mën te lépp lu fi waay jëf rek yàlla na la ko suñu borom fay maa ngi woo sëriñ Cheikh Aliou Mbacke moom sëriñ Aliou Mbacke mu Cheikh Amadou Moustapha si bis bi ak mboolem koo xam ne jëflante nañ yaa ngi dégg suñu kàddu si mboolem organes yi ne si dëkk bi te ngay dégg suñu kàddu di safoo suñu kàddu googu ñoo ngi la koy woo te sàkku seen tawaay te ñaan ñëpp ñëw santale mu suñu borom moo ngi tombanteeg la 15 ab jaam la am lu muy yëg digganteem suñu borom di sant suñu borom na ñëpp ñëw santale ko suñu borom si barkeb alquran daraje Cheikhul Khadim wasalaam aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk yi ni jàkkaar lool woote baa ngi noonu bis baa ngi noonu kañ lay doon àllarba la 15 fan lay xewee fii ci Ndaamaatu kan moo koy woote sëriñ Bassirou Samb alxuraan rajo léppam jébbal ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te mbokk yi barab bii di Tuubaa
lu baax lu ne waaye mën na ko fee def da ca dàkk bëggu Sëñ Tuubaa waaye waxtu woo toogee samp daara ñu daa jàngale alxuraan bàyyil xel ci ni yow dàkk nga bëggu Sëñ Tuubaa daje nga ak moom Cheikh bi loolu moo ko dal moo tax nag bokk yëpp ñoom jànkat ak ñoo ni kuréel bu ne lan séq ci la ñuy bëggalante la waral suñu bas ni mboolem raabita bi bawul kenn bawul fenn bawul ñenn sëriñu daara yi li nga woo ñëpp soppe daara yi ndey daara yi bàyyi daara yi maami daara yi ñi fa dëgg daara te daara ñor leen alxuraan ñor leen di ci jël ki nga xam ni léppam alxuraan la di Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Baara Mbàkke xalifa Sëriñ Seex Seynabu mi nga xam ni léppam alxuraan la ak mboolem alxuraan yi bu dee allié bawul kenn tàmbale ko ci Sëriñ Musaa Mbàkke moom Alaaji Baara Mbàkke Falilu ak sëñ Jolof Kaltoom rakam ak njaboot gépp Cheikh Abdou Samad moom Alaaji Baara dëkkandoo yi xarit yi wala yi am na jàmm yi bawul kenn waa na ku woote woo say soppee woo say xarit woo say bokk mi ngi woon néeg ndeyam néegu baayam njabootu maam Biram Jee Samb mi ngi leen di woo waa Ndogol ci njiitu si Mbàkke Jang mi nga xam ne léppam alxuraan la ca Ndogol Jang ak rakam ak ku bokkal nag njabootu maam Mor maa Bey waaye di ko yëgal nag maam Balla Bey xalifa tafsir Mor maa Bey ak njaboot gépp bawul kenn di ko yëgal sëñ Ibrahima Bey mi nga xam moo toog xalifa sëñ Cheikh Bey moom suñ Mor maa Bey mi ngi ñaanal yàlla yokku leeram kon daal suñ baa ngi woon ñëpp bawul kenn di wax bëkk dëkkandoo yi xarit yi wala yi am na jàmm yi di ko tàmbalee allié Daaru Xadim Daaru Karim Touba Belal Nayde bakara nga dem Sampal Bombali mboolem Kër Kabbu Nayde Taïf Mbakke Bayla bawul kenn bawul fenn bawul ñenn di ko gën a mboolem kilifa boppam bi xarit yi wala yi am na jàmm yi dafa ñu ne dëkkandoo yi nga xam ñoom dëkk ci koñ bi di soxna yi ñi xam ne seeni doom a ngi fi ak ñi xam ñoo jaayante doon nday daara ji di buub daara ji di bala daara ji di sang xale yi di fóotal xale yi sëñ bas ne leen liggéey baa ngi seen loxo kon daal bis ñu ngi noonu kon alal bala 15 la doon kan la ko tuddee nag jàmbar ja muy kan sëriñ Baara Mbakke ak njabootam sëñ Cheikh Seynabu Mbakke kii la ko tuddee le programme bi mooy xëy jàngal xoraan jàng xasaayid berne wéel ko tare alxuraan ak saafonte ak berne jàng xasida saafonte nuyonte ba takkusaan lu ñaanalante c'est ba su daa nee woote fépp bawul kenn wootam yëpp bawul fenn nee na mi ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim barke alxuraan karim képp ku teew ku ne sa borom yàlla fay sa aajo li ko tàmbalee nag kër bayadaat are baara sise ba demin ba bawul kenn bawul fenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون